mi ngi noonu troisième combat de la soirée diggante Pape Seras deuxième combat maa ngi woon fee gis naa ko même. mi ngi noonu troisième combat de la soirée monsieur l'arbitre sifflé na génn seen diggante Papa Yada numéro 2 Pape Seras numéro 2 Papa Yada numéro 2 écurie Kay Baax la jógee coach Malick Thiombane moo ko toogal 16 Pape Seras numéro 2 mi ngi jógee écurie Yeumbeul Marin coach Mor Fall moo ko toogal 16 boobu troisième combat de la soirée aujourd'hui dimanche waaw aujourd'hui dimanche 17 août 2025 ici à l'arène nationale le promoteur Amadia à la tête de la structure AD Production organisée par Seras face à Papa Yada numéro 2. Attention Papa Yada, attention Pape Seras. Papa Yada numéro 2 face à Pape Seras. Ndeysaan ñaari Pape la. en Souleymane man ñaari Pape la. waaw Pape Seras ak Papa Yada numéro 2. ñaari Pape la. Pape Seras Papa Yada numéro 2. Monsieur l'arbitre arrêté na combat bi lu xew daa blessé Papa Yada dafa blessé Pape Seras moo blessé Pape Seras moo blessé day dem ci médecin ba ndeysaan kii bi juum na abi bi juum na nee na ko dem ardo mu xoolaat nekk ardo gi fële moo tax nag ma ne la daa juum parce que daf ko demal fële ndeke ardo gi fële kon xam nga ne heure bi ñuy siffler combat yi jaaduwul aja buuba heure bi ñuy siffler combat yi baaxul mbir mi tànk jër ñu siffler combat yi moo taxit ardo moom am na ci fula ju mat sëkk dem na fële toog ci kër gi lay dem waaw kenn du ko assassiné ku sonal sa bopp waaw yow kenn du leen rey des tak ki teer maam yàlla am fula rek billahi ko ci kenn du leen assassiné sul vérifiellement ñaata journée 84e journée wala 85e journée waaw mi ngi noonu ñëwaat nañu mais cela bi sifflé waat na génnaat na seen diggante Papa Yada numéro 2 face à Pape Seras troisième combat de la soirée nee naa la tey dimanche 17 juillet 2025 ici à l'arène nationale le promoteur Amadia à la tête de la structure AD Production organisée. Papa Yada numéro 2 face à Pape Seras. Papa Yada numéro 2 mi ngi jógee écurie Kay Baax Malick Thiombane moo ko dogal 16 coach Amar Konaté mi ngi ci ginnaaw waaw Père maa ngi jaar maa ngi jàmm ndeysaan Pape Seras mi ngi jógee écurie Yeumbeul Marin coach Mor Fall moo ko dogal 16 waaw attention dooral ma door mu daanu xaj na ca attention dooral ma door attention Pape Seras face à Papa Yada numéro 2
dooral ma door door mu daanu xëj na ca Pape Seras Papa Yade numéro 2 troisième combat de la soirée. Waaw 83e tournée de la saison 2024-2025 aujourd'hui dimanche Aujourd'hui, dimanche 17 août 2025, ici à l'arène nationale. Maintenant, le promoteur Amadja, à la tête de la structure AD Production organisée. Pape Seras face à Pape Yade. Attention, KO. Mbër mi daanu na, arbitre bi daanu na. Mbër bi daanu na, arbitre bi daanu na. Mbër bi daanu na, arbitre bi daanu na. Waaw ñaari jël la parce que mo dal ci kaw mu daanu li musul am ci lamb waaw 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 loolu football la waaw lii lamb la loolu lay kaas waaw dafa dal ci arbitre bi mais boobu kaawoon na waaw mën naa rëcc waaye Pape Seras yegg si na ci kawam da ko enchaîné Pape Seras da ko enchaîné Pape Seras mi ngi noonu vainqueur de Papa Yade numéro 2 mi ngi noonu waaw Pape Seras merci waay Yamoto waaw sant ak ngërëm rek bàyyi jàmm rek waaw bilaay waaye maa ñëw pour que maa wut du sama mbooloo xam nga loolu sax du maa ngi booyi maa ngi si kaw la ama la moo gën a raw rek bak Sëñ Tuubaa ñëpp seet bilaay wallaay taala gars yi wuñu ma seet rek moo jàppale man mbir la bilaay wallaay wa taala mbir la wallaay azim njëkk gi yëpp mais maam jàppale bi quoi day génn ñëpp seetaan la waaw di sant moo faa kësu di sant waa Yumbal yëpp di sant ñu may ànd ku mel ni Julle Modou di sant sa ñang bilaay waaw victoire maa ngi koy may ceeru buun laay may victoire bi ceeru buun maa ngi koy may victoire bi quoi fa entraîné fa defee lépp mais la moo gaa di ñëw moo faa kës nag suñu kës bi amul fayam ceer mu ngi fi mu ngi ci jàmm kooku sama lépp la waaw amul lu wax après dañu gis quoi bilaay